الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واختفى بأثره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أيها الإخوة المصلون يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا وعن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره إلا أن يؤمر بمعصية فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة متفق عليه وعنه أيضا قال كنا إذا بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة يقول لنا فيما استطعتم متفق عليه وعنه أيضا قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة ولا حجة له ومن مات عليه ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة الجاهلية أو في رواية أخرى قال ومن مات وهو مفارق للجماعة فإنه يموت ميتة جاهلية عباد الله هذه الأدلة من الكتاب والسنة تدل أنه من الواجب على الأمة طاعة ولي أمرها في غير معصية الله وهذا أمر مجمع عليه بين علماء الأمة قال إمام النووي أجمع العلماء على وجوب طاعة الأمراء في غير معصية وقال إمام الطحاوي ولا نرى الخروج على أئمتنا وولاة أمورنا وإن جاروا ولا ندعو عليهم ولا ننزع يدا من طاعتهم ونرى طاعتهم من طاعة الله عز وجل فريضة ما لم يؤمروا بمعصية وندعو لهم بالصلاح والمعافاة mbokki ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan mu jéggal ñu ci lépp loo xamante ne nii suñ ñaaw téefu jëf la wala suñ mbon téefu bakkan di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu baaxal ñu baaxal suñu kàddu baaxal suñu comportement di seede ne amul kenn ku ñuy topp ci jaamu yàlla jooju yàlla gërëm ko te nangu ko te fay ci lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi tey ñu bëgg a waxtaan wala ñu bëgg a xutba ci loo xamante ne nii mooy topp njiit ci lislaam topp njiit ci lislaam nu mu amee solo ak jàmm ju ci nekk ak mucc ci ay ju ci nekk ba borom bi subhanahu wa taala woo jullit ñi ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen ma gëm su ma leen digalee ngeen def wala su ma leen teree ngeen bàyyi atiu allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum topp leen yàlla te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te topp seeni njiit te ngeen topp seeni njiit kon dafa mel ni topp njiit ci lu mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni mooy topp yàlla kon képp koo xamante ne ni topp na yàlla topp yonent bi mais mu ngi wóoteeg njiitam
dafa mel ni xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni képp koo xamante ni topp na njiit na xamante ni topp na ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne ni mooy na ab njiitam na xamante ne nii mooy na ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare yàlla ne in kuntum tuminuuna bil fa in tanazaatum fi shay su nekkee da ngeen dem ba ci kanam ngeen wuute ci ab mbir boo xamante ne ni yéen ak seeni njiit na ngeen delloo loolu ci yàlla lu ci yàlla wax ak lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nekk seen attewaay bu leen jël li nga xamante ni mooy seen xel ak seeni xalaat ak seeni programme ak tëralin daf ko mu nekk loo xamante ne ni seen delluwaay la su nekkee gëm ngeen yàlla ndax yàlla dafa ne soo leen wuutee fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduhu ila allahi wa rasul na ngeen delloo loolu ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ci wax su nekkee gëm ngeen yàlla mais soo leen gëmul yàlla nag da ngay gis ne da ngeen dellu ci leneen wala soo leen wax yaakaar ne lu yàlla wax wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale doyu leen da ngeen di dugg ci leneen moo xam utiliser doole moo xam utiliser ay pexe moo xam utiliser ay loi moo xam utiliser ay mbooloo yoo xamante ne ni dara du ci topp lu dul loraange boo xamante ni mooy ëpp su nekkoon topp am na moo tax yàlla ne zalika xayr loolu moo gën ci yéen képp koo xamante ne yaakaar na wuuteeg njiitam bañ a delluwaat ci lu yàlla wax te loolu la santaane ndax dafa ne na ngeen topp yàlla topp yonent bi te topp njiit képp koo xamante ne yaakaar na nag am na lu gën loolu xamal la yaa ngi dugal sa bopp ci lor suñu delloo ci histoire gazwatu Uhud nekk deuxième guerre ci l'islam mooy première guerre boo xamante ne ni saxaaba yi mooy nañ ci seen njiit mu nekkoon guerre bu métti lool ci ñoom ndax tàmbalekaay bi yonent bi dafa ne woon dafa séddale woon armée bi ñaar ñii mu teg leen ci suuf ñii mu teg leen ci montagne bu ñu naan jabalu Uhud ne leen yéen ñu nekk ci kaw montagne bi seen liggéey mooy di sànni moo di ne gars yi suñu attaqué yéen ay sànni ay flèches mu nekk loo xamante ne bu ñu ko toppee tàmbalekaay guerre bi dañoo amoon victoire ba ñii gis ne ba yéefar yi waa Quraysh ci gis ne danger bi yëpp mu ngi ci montagne bi ndax lu ñu avancé ñooñu suñu tawee ci ñoom ay fet daanaka ñoom ñëpp ay dee ñu mujj rocceeku daw bu ñu demee te yonent bi dafa waxoon ñu nekk ci kaw montagne bi bu kenn wàcc ci yéen lu dul dama leen jox ndigal même soo leen gisee guerre bi jeex na sax bu leen wàcc lu dul dama leen jox ndigal ñoom nag bu ñu gisee ne guerre bi jeex na gaa yaa ngi dajale alal jéegi yooyu nangam naa nga gis ñee daw ñu wàcc ki nga xamante ne mooy Xaalid ibn Walid nga xamante ne moo jiite woon waa Quraysh yéeféer yi instant yooyu nga xamante ne yéeféer la woon mu gis xool ci montagne bi gis ñëpp wàcc mu xam ne danger armée bi yëpp ci montagne bi la woon te gaa yi wàcc nañ kon danger bi jeex na mu daal di wëlbatikoog waa Quraysh delluwaat daanaka rey ñu desoon ci kaw montagne bi faagaagal ñu bëree bëri ci ñu nekkoon ci suuf ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci ay blessures loolu di wane ne lu yàlla wax ak lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale suñ ko bàyyee même ñu baax ñu nekk ci ñun sax musiba su wàccee dina dal ñun ñu xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam blessures yu mu mus a am yu gën a garaaw ci xeex boobu la ko amee loolu di wane ne kon su nekkoon rawoon nañ ci xeex boobu mooy Yonent bi ba pare am ndam ba continuer kon da nga gis ne leneen dinañ ci mooy Yonent bi ndam ba continuer mais foofu la yàlla yarewaat jullit ñi dellowaat yéefar ci ñoom ñu dóor leen dóor yoo xamante ne nii défaite bu ñu am ci Uhud mosuñu ko am te lu ñu ko tegoon mooy li nga xamante ni mooy njiit mu nekk loo xamante ne nii war nañ ci bàyyi xel moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax xadis ni benn xadis ala al mar'i al muslim as-sam'u wa taa fi ma ahabba wa karih illa an yu'mara bi ma'siya fa ida umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taa jullit lu ko war mooy mu dégg te jëfe ci njiitam lu mu ko wax na ko dégg lu mu ko sant pour mu jëf ko na ko jëf lu dul ci loo xamante ne bëgg na ko lu ko neex ak lu ko naqari fii ma ahabba wa kari ci lu la neex loo ànd mu neex la ak loo xam ne àndoo ci ndegam njiitu ko jël mu nekk décision boo xamante ne jël na ko te moo jiite ñëpp da nga ci war a ànd lu dul mu nekk loo xamante ne ndigle la boo xam ne mooy yàlla illa an yumara bi maasiya lu dul daf leen digal mooy yàlla loolu nag su demee ba toll ci digal leen mooy yàlla nag loolu fala samaa wala taa loolu bu leen ko déglu te bu leen ko toppati ci loolu mais lu dul lii lu ne na ngeen ko déglu na ngeen ko topp moo xam li ngeen bëgg wala li ngeen bañ lii waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndax ñi nga xamante ni ñoo wàccoon ci montagne bi dañoo dem ba gis lu ñu bëgg
def lu ñu def moo tax lu leen ci fekkaat loolu nekk na leçon boo xamante ne pour njàngale la ci ñun ba keroog àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni képp koo xamante ne nii yaa ngi nekk ci ginnaaw président wala si ab njiit nga daal di jékki-jékki génn soo deewee ci loolu na nga xam ne dee nga ci lu dul lislaam ak lu la ci mënta fekk su nekkee ne santu la mooy yàlla du mooy yàlla mu la doon sant moo tax nga génn ci ginnaawam opposé ko wala leneen ak leneen mais mbir moo xam ne neexu la rek moo tax nga génn ci moom mu ne loolu su la ci dee fekkee yow nekk nga koo xamante ne dee nga ci ab jaahili maata maytatan jaahili comme nu mu ko waxee man xalaa yadan min taa laqiya allaha yawma alqiyama wala hujjat lahu képp koo xam ne rocc na loxoom ci ab njiit ne toppatu ko su ci deewee dina dajeeg yàlla yawmal qiyaama te du am benn preuve ci loolu mu def ndax yonent bi leeral na ko wax na ko yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum ñetti ñii dañ la sant nga topp leen te ñetti nii ñu leen di gën a topp dund gi di gën a jag dund gi di gën a mucc ci ay problème mooy yàlla ak yonent bi ak njiit yi suñu demee ba nga xamante ne ni amatuñ njiit wala toppatuñ njiit wala déglootuñ njiit loolu mooy li nga xamante ne ni mooy musiba bu dal li nga xamante ni mooy monde l'islam mooy bu dal jullit yi ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis ne ci beneen riwaaya wa man maata wa huwa mufaariqun lil jamaa fa innahu yamuutu maytatal jaahiliya ki nga xamante ne nii dafa dee te fekk mu ngi tàqali ko mbooloo bu mu nekkoon mu ngi ci génn nekkatu ci ba loolu mu ne dee dina ko fekk ci loo xamante ne nii du ab lislaam ak ku munta doon ak loo ci munta wootewu moo tax suñu borom xam-xam yi ñëpp dañoo daje ne dañoo war a topp topp njiit loolu lu war la ci lislaam ndax lépp lu yàlla digle rek farata la dafa war ñu def ko comme nu mu ko waxee ci aaya bi soo demee ci imam Nawawi loolu la wax mu ne ajmaa al ulama ala wujubi taati al umara fi gayri maasiya borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne dañoo war a topp njiit yi ci lépp loo xamante ni du mooy yàlla seen lépp ndigal yëpp ba mu des ndigal boo xam ne day mooy yàlla bokkut ak mooy yàlla dañ leen ci war a topp imam ki nga xamante ne mooy taxaawi moom tamit loolu la gis mu ne wala nara xuruj ala aimmatina wa wulaatu umurina wa in jaaru wala nadu alayhim mu ne gisuñu ñun borom xam-xam lislaam yi lu ñu jàngat ci lislaam gisuñu ne war nañ opposé wu génn ci ab njiit boo xamante ni jullit la ñu ngi nekkoon ci ginnaawam même su nekkee ab tooñkat la te waruñu leen ñaanal lu bon mais dañu leen war a ñaanal lu baax te waruñu dindi suñu ànd ak ñoom ci ñoom ndax dañoo gis ne képp ku leen topp yaa ngi ci topp yàlla te képp ku leen mooy yaa ngi ci li nga xamante ne nii mooy yàlla na ndax yàlla moo ne topp leen yàlla topp yonent bi topp seeni njiit mu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel la ay njàngat yu bëree bëri am ci di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp loolu yàlla yor na ko te mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibana wa shafi'ana muhammad ibn abdullah alayhi afdalu salati wa atamma taslim اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أيها الإخوة فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول من أطاعني فقد أطاع الله ومن يعصني فقد عصى الله ومن يطع الأمير فقد أطاعني ومن يعصي الأمير فقد عصاني رواه مسلم والمسلم المطيع أيها الإخوة لولاة الأمر في غير معصية الله مأجور على طاعته والسمع لولاة أمره قال شيخ الإسلام ابن تيمية ولهذا روي أن السلطان ذل الله في الأرض ويقال 60 سنة من إمام جائر أصلح من ليلة واحدة بلا سلطان والتجربة تبين ذلك فالواجب اتخاذ الإمارة دينا وقربة يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى mbokk yi ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di biral xadis bi nga xamante ne moom la yonent bi wax ni képp ku ma topp man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga yàlla te képp koo xamante ne nii topp na njiitam na ko leer ne moom topp na ma
te képp koo xamante ne ni mooy na ab njiitam na ko xamante ne ni mooy na ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax suñu xoolee wuuteeg njiit lu ciy juddu ci ay wuute ak ci ay jëfe-jëfe ak ci ay bakkan yuy rot ak ci ay alal yi nga xamante ne dañuy yàqu ak ci ay kër yoo xamante dañ leen di mabbu nekk na loo xamante ne lu rëy la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu ñu digal lépp lu mu ñu jàngal nekk na loo xamante ni suñ njëriñ la fii ci àdduna balaa fee ci àllaaxira. suñ ko xoolee encore ci li nga xamante ni moo ñu war si ay dëkk ñu am ay leçons yu ñu ci tànk ginnaaw bu ñu delloo xoolaat lu yàlla wax lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale da ngay gis ne ndigal boobu rek mooy suñu jàmm. suñu xoolee tey li nga xamante ne mooy xew fee ci Soudan nga xamante ne nii ñaari njiit yu xaw a tolloo woon doole ñoo fa nekkoon keneen ki nga xamante ne moo nekkoon ci suufu keneen ki daal di fipp ci kaw keneen ki nañ xool tey lu fay rot ci ay bakkan. loolu lu ko waral rek mooy ñàkk topp njiit bi nga xamante ni moom la yàlla tànn def ko ci kaw te yàlla ku mu tànn def ci kaw moom moo ko tànn ak ku mu mënta doon ñun dañooy nekk rek luy jàpp ci loolu mu am mais lu koy amal mooy borom bi subhanahu wa taala te moom mooy ki nga xamante ni moo ko fii jëlee. te lu ko fii jëlee même njiit buy tooñ bi nga xamante ne day def lu jaaduwut suñu delloo ci yàlla ñaan ko yàlla muy folli yàlla mu fiy jëlee nit dina ko fi jëlee ci noo xamante ne ñun ñëpp dinañ mucc ci ay ayam te kenn du dee te lenn du yàqu. mais suñu bëggee jëfandikoo li nga xamante ne ni yàlla santuñu ko yàlla ñuy bàyyee suñu bopp nga gis bakkan yu bëree bëri rot ci. xoolal li nga xamante ne mooy am fee Soudan xoolal li nga xamante ne encore mooy am fii Libye li nga xamante ne moo fay am foofu tamit ñaari président yoo xamante ne ñoo fa nekk kii nekk fee kee nekk fee population yi ñu leen di rey comme ay weñ loolu yëpp lu ko waral mooy ñàkk topp njiit. kon loolu dafa war a nekk loo xam dañ ci war a jàngatee ñun ñi nga xamante ne yàlla mayagum nañu jàmm ñu ngi ci jàmm te suñu demee ba mel ni ñee mel lu leen dal amul dara lu ñu leen ëppale amul dara lu ñu leen ëppale su nekkee ay ñu baax nga fa tëdd mais dafa nekk loo xamante ne nii mbaax bi nga xamante ni moo nekk ci ñun wala tënku bi nga xamante ne moo nekk ci ñun moo ñu aar ci yenn musiba yi ak li nga xamante ne mooy ngënal borom bi subhanahu wa taala. mais population yii nii suñ population su demee ba mel ni ñoom seen njiit yi suñu njiit yi dem ba mel ni seen njiit yi ñu mel ni ñoom ndax gënuñu leen si dara ñun ñëpp yàlla moo ñu sàkk moo ñu fi indi ci ay santaaneem ci la ñuy atte wala ci ay moy ko nangam kon lu ñu war képp koo xamante ne nii yaa ngi ci suufu njiit ak koo munta nekk ak martaba boo munta am da nga war a déglu njiit boobu da nga war a nangu topp ci ginnaawam ndax soo génnee ci moom musiba bu ciy am ak wuute bu ciy am ak yàqute bu ciy am loolu nekk na loo xamante ni soo nekkoon ci ginnaawam loolu du amee noonu wala du kiiwee noonu kon loolu dafay jaraat ñu daal di muñ daal di patienté wu baax a baax daal di dellu siwaat ci li nga xamante ne nii moom la suñu diine jàngal daal di delluwaat jàngat li nga xamante ne mooy histoire yu xew si yu ñu wër ñu daal di delloo siwaat suñu xel xam ne suñu jàmm mooy ñu garder ko te ni ñu koy garder mooy lu ñu yàlla wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko loolu rek moo ko mën a garder ñu dellu siwaat topp yàlla topp yonent bi topp suñu njiit moo tax ki nga xamante ne nii mooy imam Ahmad bun Hanbal dafa doon wax ne man su ma amoon ñaan bu may ñaan su nekkoon téeméeri ñaan yàlla dana ma téeméeri ñaan yi soo ko ñaanee yëpp ma nangul la ko mu ne 99 yëpp da koy ñaanal ki nga xamante ne mooy jiitu jullit ñi ndax ki nga xamante ne mooy njiit su amee jàmm moom da ciy amaale réew mi amaale ci jàmm yàlla yi amaale ci mais su amul jàmm kenn du am jàmm te su nekk suma bopp laa ko ñaanal ti man kese lay yem mu nekk loo xamante ne nii war nañ xool déggin yooyu ak tolluwaay yooyu ak bëggu jàmm ñooñu fu ñu tolloon ci loolu jiital jàmm nit ñi si seen jàmm bopp ndax xam nañ ne jàmm nit ñi mooy seen jàmm yow tey soo amee lu dul jeex su réew mi amul jàmm nit ñi amul ñu jàmm munoo am dara te munoo ci jëriñu mu nekk loo xamante ne nii saxaaba yi tolloon nañ foo xamante doon nañ wax ni yonent bi di ko laaj yonent bi suñu demee ba nga xamante ne ni toll nañ ci jamono joo xamante ne nii ñu ñuy jiite ñu bon lañu doon ñu ñuy tooñ lañ doon ñoo xamante ne ni bugguñu leen ñooñu ana nan la ñuy jëflante ak ñoom est-ce que dañuy génn ci ñoom mu ne leen déedéet fii ba ñu ngi taxawal ci yéen julli fii ba ñu ngi leen di bàyyi ngeen julli di taxawal julli ñooñu amu leen droit génn ci ñoom mu nekk loo xamante ne nii war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax tey da ngay gis nit koo xamante ne nii
mun nañu wax ne intérêt personnel am wala intérêt parti am wala intérêt mbooloowam loolu rek jaral na ko génn ci li nga xamante ni njiit la mu créé ci ay problèmes yoo xamante ni ay bakkan da ciy rot ay alal da ciy yàqu ay kër dañ ciy toj ay oto dañ leen ciy toj fekk loolu yépp génn googu moo ko waral mais su muñoon topp ci kooku di nga gis ne su waree jiite yàlla dina ko jiital lu mu war a am lu ne yàlla dina ko may ndax yàllaay maye mooy xañe adduna bi yëpp suñu àndoon bëgg la xañ comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee law ijaba tamaatil umma ala an yanfauka bi shay su mbooloo bi su umma islam yëpp daje woon pour jëriñ le benn mbir boo xamante ne ni yàlla bindalu la ko mënoo ko am suñu daje woon encore pour xañ la li nga xamante ne yàlla atte na la li di nga ko am kenn mun la ko xañ mu nekk loo xamante ne nii mu ne rufiatil aqlam wa jaffati suhuf lu ñu doon bind ci ay ndogal bind nañ ko te wow na te amatul luñ ci changé mu nekk loo xamante ne nii su nekkee jullit bi gëmee na ko noonu xamee ko noonu da ngay gis ne topp yàlla ci ay waxam da koy yomb lool ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay njàngaleem ak topp njiitam ci ay orientation day nekk loo xam ne da koy yomb lool ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo yor lépp yàlla na yàlla borom bi delloosi suñu xel ci lépp loo xamante ne ni suñu njëriñ la mu sant ñu ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko lépp loo xamante ne ni jàmm réew yi la ak jullit ñi yàlla na yàlla delloosi waat ko ci réew yooyu ak ci jullit ñi li nga xamante ne ni mooy suñu réew mi yàlla na yàlla sàmm li nga xamante ne ni moo fi nekk ci jàmm te yàlla aaral ñu ko yàlla def ñu yéemu lool ci li nga xamante ne nii moo am si yeneen mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu dendal ba nga xamante ni dinañ ko mën a moytu bu baax a baax yàlla am na loolu te mën la loolu yàlla nañ ko yàlla defal ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم انصر إخواننا في كل مكان اللهم انصرهم في فلسطين وفي ليبيا وفي سوريا اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين يا من هو على كل شيء قدير وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله